billahi min asheytaan irajim bismillahi arrahmani irrahim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu xaq di ñaan borom bi subhanahu wa taala wala ñu jéggal ñu ñëwaat ci vidéo yi nga xam ne ci la ñuy fàttalee naka la ñuy defaree julli damay ñëw ci julli gi ci sama raka bu njëkk ma def benn sujjóot rek ñaari sujjóot laa war a def waaye ma def benn sujjóot rek fi ma toogee di wax rabbi firli foofu ma daal di juum foofu yaakaar ne damay taaye ñu def ko ñu xool ñëw naa sama raka bu njëkk bi ma kàbbaree sama kàbbaru armal ba pare ma jàng faatiha ak saar daal di def sama rukoo daal di siggi ci rukoo bi daal di def sama sujjóot nii maa ngi nii sama sujjóot sama premier sujjóot laa nekk bi ma siggee ma war a ma daal di toog daal di taaya xanaa damaa waroon la ma fi war xam ni ba mu jeex ma sujjóotaat waaye damaa taaya daal di jug taxaw yaakaar ni ci ab raka laa nekk bi ma yaakaar ni sujjóot bi def naa ko bi ma jugee taxaw rek mu commencé jàng faatiha en tout cas rukon gu ma daal avant may rukon sama xel dem ci ni man sujjóotuma woon de man benn sujjóot rek laa def léegi naka laay def pour defar raka boobu damay dellu dem nii bu ma demee damay dem directement daal di sujjóot bi laa bàyyi woon léegi indi naa ko su ma jugee lu may def damay jug taxaw parce que maa ngi ci premier raka daal di jug taxaw ba ma taxawoon léegi considéré tul damay continuer daal di jàng sama faatiha jàng sama saar nekk sama deuxième raka àggale julli gi ba julli gi pare su julli gi paree nag ma jàpp ni damaa yokk parce que ba ma defee benn sujjóot jug taxaw boobu ma taxawoon bokkul ci julli gi léegi nu may def julli gi mat na maa ngi sama dernier raka léegi damay taaya daal di sëlmal yokk ba ma ci yokk laa ciy wàññi laa ciy génne nan laa koy génnee damay sujjóot benn sujjóot daal di siggi toog sujjóotaat beneen sujjóot muy ñaari sujjóot ma siggi toog daal di taaya daal di sëlmal asalaamaaleykum bu ma ko defee julli gi daal di mat asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu